mbokk yi salaamaaleykum daal leen jàmm ci seen xibaar météo yi nga xam mooy tegtal ayubés yi li gën a fës mbokk yi mooy niir yi nga xam ni dina am niir yu takkulee doon daal di àndaale mën a juraale tuuti taw rawatina nag ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi naka noonu ci penku loolu nag li nar a nemeeku suba incha allah ci dëkk yi nga xam ne ba tey ñoo fare ci bët saalum réew mi ak ci penku te ñu mën a àndaale ak tuuti dënnu. waaye na li des ci réew mi mbokk yi asamaan boo xam ne dina am naaj léegi nar a nemeeku ak tuuti niir yoo xam daañu ci doxantu ñu xool suñu nataal image satellitale ak ngelaw li di alizé mi ngi wéy di ëpp li nga xam ne moo dëkki fare ci peegu géej bi ba tey waaye nag ngelaw li di indaale guus muy mousson mi ngi léeg-léeg di dugg si mi ngi xaw ñëw tuuti daal di dem ba si laal dëkk yi nga xam ñu fare ci bët saalum réew mi ci côté Ziguinchor ci wàllum niir mbokk yi ñoo ngi xaarandi niir yoo xam dina xaw takku rawatina nag dëkk nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi waaye nag li des ci réew mi nañ leen ko waxe woon sax daanaka ay niir naaj boo xam dina am tuuti niir liñ nar nemeeku mbokk yi ci wàllum température lu ko dalee guddi gi jàpp suba teel incha allah température yi gën a néew daanaka mi ngi dalee diggante ñaar fukki degré ak ñaar ci Thiès dem ba ñaar fukki degré ak ñeent te muy température boo xam dañ ko fi nemeeku bu baax a baax li ko dalee Ndakaaru Mbuur Fatick Louga naka noonu dem ba ci Ndar géej ñëw ba ci diggi réew mi diggante Diourbel Kaffrine waaye nag fu mu nar a gën a tàng guddi gi mbokk yi ci Matam la na foofu ñu fa nar a nemeeku ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ñaar fukki degré ak juróom-benn mooy température yi nga xam moom lañu nar a nemeeku diggante Linguère naka noonu Bakel ñaar fukki degré ak juróom diggante Ziguinchor naka noonu ba ci Kaolack mbokk yi ci diggi ci bët saalum réew mi ñoo ngi nar a nemeeku ay taw yoo xam ni dina xaw yemamaay diggante Ziguinchor Sédhiou naka noonu Kolda dem ba Kédougou waaye nag ci digg réew mi ci Kaffrine dem ba ci penku ci Bakel foofu tamit mën nañ fa nemeeku ay tuuti taw suba incha allah bañ ca yegsee mbokk yi nañ leen ko waxee woon sax dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi dina am ba tey ay tuuti taw yu xam mën nañ ko fa nemeeku diggante Ziguinchor naka noonu jàpp Sédhiou waaye nag dëkk yi nga xam ñoo di Kolda Tambacounda naka noonu dem ba ci Kédougou taw yooyu mën na ànd ak ay tuuti dënnu Bakel itam daa ngi fa nemmeeku tuuti taw yoo xam mën nañ ko fa am waaye nag foofu la ñu desandi ba tey mbokk yi ndax foofu ci wàllum température dina fa nar a amee ñeent fukki degré ak benn waaye nag fu mu nar a gën a tàng bëccëg bi ci Podor la foofu ñu fa nar a amandi ñeent fukki degré ak ñaar waaye nag fu mu nar a gën a sedd ci bëccëg bi ci Ndakaaru la foofu ñaar fukki degré ak juróom-ñett lañ fa nar a nemmeeku mbokk yi asamaan si li des ci réew mi dina doon asamaan soo xam ni dina am maanaam naaj bi dina fi fës ak ay tuuti niir yoo xam daañu ci doxantu ci wàllum température ba tey diggi réew mi température dina dale diggante fanweeri degré ak ñett ci Mbuur dem ba fanweeri degré ak juróom-ñeent muy température boo xam dina fi xaw a fës tuuti ndax daañ ko am ci Louga Linguère naka noonu Diourbel dem ba ci Kaffrine fanweeri degré ak juróom-ñett diggante Kaolack naka noonu ci Sédhiou Ziguinchor fanweeri degré ak juróom-ñeent Kolda fanweeri degré ak juróom jàpp fanweeri degré ak juróom-benn ci Kédougou diggante dëkk yi nga xam ne fare ci bët gànnaar réew mi ci féete côté soowu diggante Thiès naka noonu ba ci Ndar géej température foofu mi ngi dalee fanweeri degré ak juróom-benn ci Thiès waaye fanweeri degré ak ñeent ci Ndar géej mbokk yi kon lii moo gënoon foofu ci xibaar yi nga xam ne amoon nañu mbégte leen ko. ñu leen di ñaanal guddik jàmm ak salaam di leen jox dig daje incha allah altine jërë ngeen jëf.